ko fi joxaan nguur sa réew na doon ku dul nekk di bew te boo waxee mu teg ca waaw moo wara jiite xarnu bi ku nangu yàlla ak dogalam te bëgg yoneen ak ñoñam nangu ne yaa fi may ndam kookaay jàmbari xarnu bi Sëñ Bamba wàllul Sénégal sa lamp baatin nan ko taal balu murit bëggoona naan mu doon njariñ ci xarnu bi bala yàlla buur bi gërëmee te saalihin ya di la neex malaaka yépp di cari te naan mooy mbégteem xarnu bi yoneen yépp ñoo la gërëm ak awliyaa yitam mboolem ñu baax dañ la gërëm nde yaay kiy sauvé xarnu bi moo tax dañoo bëgg sauvé ba tax sunu xel yi kawe tey Mbàkke wut ku leen sauvé ngir li nga ump xarnu bi murit bu mel ni bi nga wax bu jiitu woon mu mën a tax ngir li yàqu woon defaru ndax nga naatalaat nu xarnu bi yaa netti ngay wan naka la dafay doon ku gëm yàlla am xelam rafete sell mooy doon jàmbaari xarnu bi moo tax ñoo ngi yeesalaat xarnu bi ndax bañ a xalaat di def luy worali baat luy jaxase waat niti xarnu bi